بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بك جلدي بك وري ñi àndaat ak yéen ci jataayu min hadi alquran ñu ci waxtaane ci ramadan al mubarak atam junne ngeen téeméer ngeen fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxtaane aaya yi nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala dañ ci wan ay jëfam yu màgg waaye ay kawteefam ak xéewalam ci biir alquran ngir ñu mën cee xamee yàlla dolli ci lañ xamoon man cee màggale yàlla dolli ci lañ ko màggaloon man cee gën a gëme yàlla dolli ci lañ ko gëmoon man cee gën a saxe ci yoonu tawxiid nga xam ne mooy yoonu dëgg mooy yoon yi nga xam ne mooy maye ngërëmul yàlla fa nu jëm abdullahi jàngal nu alam tara anna allaha anzala min as-samaa'i maa'an fatusbihu al-ardu mukhdarra a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim alam tara anna allaha anzala minas samaa'i maa'an فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير. نعم إن الله لطيف خبير. aay yooyu ci suuratul Hajj jënoon nañ fay jaar ci aay yi jiitu woon muy aay yoo xam ne ci aay alquran yu yéeme la waaye nekk suuratul Hajj yàlla suñu boroom di ci wax ak nun te itam ay turam da cee bari lool boo xoolee aay yu ko jiitu rek ba ci ñoom aay yi da ngay fekk ne tur yàlla yi da ciy baamtu ñaari yoon ba ñetti yoon ci jën aay ju nekk ndax ma nga ko tàmbalee ci walladina haajaru fi sabilillahi summa qutilu aw maatu ba muy daaneel ci aay ji ci topp na ne wa inna allaha la alimun halim aay ji ci topp ba tey mu daanele ko inna allaha samiun basir al afuun gafur ji ci topp mu daanele ko samiun basir ji ci topp mu daanele ko al aliyul kabir dooga ñëw ci nag inna allaha latifun xabir bi nga xam ne moo daaneel alam tara anna allaha anzala min as-samaa kon ay turu yàlla yi nañ ci bàyyi xel mooy li gën a màgg gën a leer lu ñuy xamee borom bi tabaraka wa taala maanaam a'zamu dalilin li maarifati llahi azza wa jalla asma'uhu al-husna wa sifatuhu al-ulya loolu ñu bàyyi ci xel moo tax gis nga ci alquran ni mu ci baree waaw jenn aaya dañ ciy fekk lu bari aaya yi ñu am rek ñeent aaya yu njëkk yi rek dafay mel ne turu yàlla baamtu na ci fukki yoon ak benn ñu bàyyi ci xel baax a baax mu ne alam tara anna allaha anzala min as-samaa'i maa'a alam tara ba min nañ ko ci aaya yi ñuy waxtaane ndax laaj la boo xam ne sunu borom tabaraka wa taala da koy jëmale ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëmale ko ci képp koo xam ne itam yaa ngi mën a gis mën a xam di la wax ne la xanaa eggut sa xam ne anna allaha naka yàlla anzala moo wàccee min as-samaa yi mu bàyyi ko asamaan maan am ndox mu barkeel a barkeel maan fa tusbihu mu mujj al ardu suuf sa muxdarratan di aji wert foofu gis nga ni mu ko tënke dafa tudd sabab bi ak lam sabab ci wax ju gàtt da nga fekk feneen muy faram fàccee di gën a yaatal gisoon nañ ko ci suuratul an'am gisaat ko ci suuratul furqaan gisaat ko ci suuratul furqaan sax moom dafa tënk ba tey waaye gisoon nañ ko ci suuratul namli ba tey fa ambatna bihi hadaa'iqa zaata bahjatin ma kaana lakum an tunbitu shajaraha a ilaahu ma'a allah lu ci tege bal hum qawmun ya'diluun gisaat ko ci itam danañ gisaat ci yeneen barab maanaam mbirum taw bi ak gàncax gi li ko yàlla wane dafa bari ndax li ci nekk ci xéewal dafa yaatu waaye li ci nekk ci kiimtaan yi dafa rëy li ci nekk ci kiimtaan dafa rëy nga xam ne dañ ci yéem yàlla di ko ci màggal waaye di ci sant yàlla di ci nangu xéewalam ni mu waxee nii nga xam ne daana rek yàlla mooy wàcce asamaan mooy wàccee ndox mi kon ci asamaan mu mujj fa tusbihu xam nga asbaha day firi xëye na waaye day firi itam dañ koy firi saara mujj na rek buñ ko firee mujj na moom maanaam mi leer na mooy ginnaaw ay fan yu néew rek
gàncax gi day sax suuf si wert moo xam yi ñu jimu sax moo xam yi ñu jiw te mboy ga gàncax gi fa sax ci kàttanu yàlla lépp yàlla saxal ko waaye suñ ko firee nag mu xëy mu taw tey suba mu xëy daal di wert am na ci borom xam tafsir ñu wax ne am na dëkk yu noonu la mel dañuy tudd ay dëkk man nag xaw ma loola gisuma ko waaye dañ ko wax ma koy nettali waaye li ma xam te xam ko mooy moom su daal diwul xëyit ñaari fan yu néew bu ñu jiyee ngay gis gàncax gi commencé di génn di fett da ngay gis sa dugub tey ëllëg ginnaaw ëllëg jàppatu mu ndax damaa xaw a ci tool yi waaye da ngay gis day teel a fett bu dee gerte gi yëpp mu daal di sax kon moom diir bu soriwul lay doon la ci am solo rek ñu xam ne yàlla mi ngi nuy xoolloo kiimtaanu taw bi ak xéewalu taw bi gim ñu defal waaye mi ngi nuy xoolloo itam la judd ca taw ba ci gàncax ak i naataange yoo xam ne moo na ko baaxee ak sax li sa bët di xool te mësagoo dara waaye gàncax gi rafet mu dara ndax wert dafa rafet waaw gis nga sax alihim siyaabu sundusin xudru ba muy wax ci mbalaan ajjana ya leen ya ñuy sol dara dafay wert bu ko ndóoleeg mukk nag adduna ak ajjana mën nañu bokkule ay mbir ci ay tur waaye dëggantaan yi moom bu la ci dégg doy fexeel ba mos rek mos xam la moo tax yàlla ne fala taalamu nafsum maa uxfiya lahum min qurrati ayun jazaan bima kaanu ya'maluun li muy wax lépp ci ajjana dañu koy misaal ci lu xam ci adduna waaye dëggantaan ba moom déedéet benn affaire la noo ko xalaate raw na ko fiha ma la aynun raat wala udunun samiat wala xatara ala qalbi bashar la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ajjana la fa nekk bët musuta gis lu ni mel musu ko gis waaye itam nopp musu koo daloo musu koo dégg yàlla sax musu ci toq mu xalaat ko noo ko xalaate moom àjjana dàq na gën na faa neexe gën faa xéwale yàlla ñu ci yàlla yóbbu ginnaaw dundu gu barkeel boo xam ne iqaab du ko jiitu isaaban du ko jiitu xanaa isaaban yasiran kon yàlla ne inna allaha naka yàlla latifun xabiir gis nga foofu ñett tur ñëw na allah tur yàlla ñëw na te ñëwoon na ci jiitu antar an allah kon baamtu na ñaari yoon ci aaya ji dolli ne latifun xabiir latif lañ ci fir ci wolof de mooy ku am ak ñeewante xabiir mooy ku ñàkk kumpa maanaam koo xam ne daa xam yu nëbb yi yaalamu bawaatinal umuur yi kon zawaahirul umuur taxul des ci wax latif daa bokk ci maanaam mooy dafa am yërmaane mooy lutf waaye daa bokk ci maanaam ba tey dafa xam mbir yu nëbb yi xam ni mu koy jaarale ba mu egg fa mu ko bëgg eggale moo tax gis nga yoon maanaam yunte sax jàmm baax bi Luqmaan ba muy jàngal doom ja tawhid di ko jàngal diine di ko dénk da ko ne yaa bunayya innaha in taku misqaala habbatin min xardalin fa takun fi saxratin aw fi samawati aw fi l ardi yati biha allah inna allaha latifun xabir loo jëf lu mu mën a doon fu mu mën a nekk ci asamaan wala suuf ci doj fu mu mën a nekk yàlla dana ko andi ëllëg teewal ko ci penc ma fay la ko wa wajadu ma amilu xaadira wala yazlimu rabbuka ahada kon gis nga mbir yi ni ko yàlla téye pepp suuf bi ci biir suuf si ñeewanteeg yàlla xam-xamam bu dugg ci mbir yu nëbb yi moo fa egg ba defal ko ndox ba noppi saxal ko pepp bu dee lam soxla ci tooy tooy mu yàlla def ko ca ba noppi xar ko génnee ko xaral ko suuf si mu génn summa shaqaqna al arda shaqa fa ambatna fiha habba wa inaba wa qadba wa zaytuna wa naxla wa hadaiqa wa gulba wa fakihata wa abba mataan lakum wa li'an'amikum loolu lépp ngir ngeen seen njariñ ak seen jur gi te jur gi seen njariñ la encore ci yéen la dellu si kon inna allaha latifun xabir ñaari tur la boole yàlla bu tuddee benn turam rek rafet na waaye su boole ñaari tur day am beneen taar bu ci feeñaat boo xam ne jëmmi lëkkaloog ñaari tur yi moo koy indiwaat moo tax fii loola fi bari lool samiun basir wax naa ko léegi al aliyul kabir wax naa ko al afuwul xafuur xool al afuwul xafuur rek waay nga xam ne daa mën a baale mën a muure njekk suturaale waaw day bàyyi bàkkaar bi mu jàll jéggal la ko ba noppi nag suturaal la nag ba kenn du ci amu yoon moo tax nga daal dem àjjana waaw kon yàlla moom ne inna allaha latifun xabir lahu ma fi samawati wa ma fi l-ard wa inna allaha lahuwa al-ganiyyu al-hamid laa ilaha illa allah hey mu màgg lahu moom rek la ñeel lahu nañ ko diggu baax na mi waxee jiital gim ji leen lahu ji bu ne woon maa fi samaawaati maa fi ardi lahu kon beneen maanaa la yam moo ko moom rek waaye du moom dong la waaye bu dee lahu nag jiital lahu ji mooy moom dong la kenn fekk ko ci taqdim boobu xasru lay teg moom képp moom maa fi samaawaati mbooleem li ci asamaan yi wa maa fi l ardi ak mbooleem li ci suuf yi wa lahu maa sakana fi llayli wa nahaari wa huwa samiul alim lillahi mulku samaawaati wal ardi wa maa fihinna wa huwa ala kulli shay'in qadir
kon yàlla rek la moom li ci asamaan la ci suuf xam nga moomu yàlla daa bokkut ak moomu kenn li nga xam ne lenn yàlla bokkut ak lenn kenn moom lim moom moo ko sàkk yow li nga moom nii moom moo la ko moomal dénk la ko te moo ko sàkk itam te itam li nga moom da lay réer te yàlla moo xam ne fa mu ne sa poste donc léegi-léegi nga dugal ci dara fàtte ko di ko wër waaje da doon wër portable bi taal lampe portable bi nee ñu di ci wër portable bi xam nga wax lampe portable taal di wër portable xam nga damaa doon xam-xam gàtt na lool waaye yàlla sa borom moom dafa sàkk yëfam ba noppi lépp moo ko sàkk ba noppi yor ko nag di ko doxal waaye nag ba noppi nag di ci lu ci nekk moo xam fam nekk maanaam pepp suuf wala pepp dugub wëgg na ndaw ne ci biir suufu ci biir a biir yàlla xam na fam nekk moo ko fa teg sax bal sax laata ma fay nekk bind ne dafay nekk ci fi kitaabin mubiin amul kumpa ci dara lépp moo koy doxal yow nag sa téere bi nga moom léeg-léeg nga teg ko fenn fàtte ko di ko wër doo ko gis léeg-léeg sax ñu nëbbu ko maanaam doo xam koo nëbbu yàlla nag moom mbiram kumpa da caa génn waaw moo tax mu ne lahu ma fi samawati ma fi moom mboole bi suufi ak asamaan moo bari le ku xam lii ci yàlla loo ko fi bàyyi di ñaan ku dul yàlla asamaan ak suuf li fi nekk yàllaa ko moom léegi kon lu tax ngay ñaan keneen ku dul yàlla lu tax ngay wéeru ci keneen ku dul yàlla ku xam ne yàlla mu asamaan ak suuf fi nekk moo ko moom yor ko di ko doxal ñaan ko ci lim yor moo tax wasalullah min fadli laaj leen yàlla ci mbaaxam gi ci ngëneelam bi te yàlla ku ko laaj mu bég may la te ku ko laajul da lay mere ud'uuni astajib lakum loolu garanté la ak soññee woo leen ma wuyu leen yàlla du fecc war ma la yoxlu fil mi'aad kon kay nan koy woo moom rek te bañ cee boole kenn wad'uuhu xawfan wa tamaa inna rahmatallahi qaribun min al muhsinin déggal jooju wax woo leen ko woogu ànd ak ragal ko ak yaakaar ko ragal ak yaakaar ci yàlla rek la war a jëm kenn amu ci wàll inna rahmatallahi yëg leen ne kat ma firi ko noonu ngeen indi laa bëgg a firi naka yërmande yàlla qaribu min al muhsin dafa jege ñi rafetal ñi gëm yàlla sellalal ko seen xol sellalal ko seen i jaamu yërmande yàlla rek lañu am kon lahu ma fi samawati wa ma fi l ard mu ne wa inna allaha lahu wal ganiyul hamid déggal jooju wax mu ne naka yàlla day yàlla ci boppam lahu moom rek mooy al ganiyu mooy ki doylu nga xam ne soxlawul daray kenn alhamid mooy ki santu maanaam moom daa yeewoo sant yàlla ñëpp a ko soxla te moom soxlawul kenn du malaaka du yenente du wëli du kenn yàlla ñëpp la mën a ñàkk te kenn mënu koo ñàkk ya ayuha nnaasu antum alfuqaraau ila allah wallahu huwa alganiyu alhamid yéen nit ñi yëpp kenn génnu ci antum yéen ci seen bopp yaa alfuqaraaw di ngeen a aajowo ila allah jëm ci yàlla yéen a ko soxla dañ koo soxla mu sàkkunu bu nu sàkkunu kenn mun noo sàkk ndax kenn sàkkunul yàlla dañ koo soxla bi mun a sàkkee ba noppi itam liñ munta ñàkk lépp ci moom lañ ko mën a amee suñ diine suñ addina moom mënu ko may lépp ci loxoom la nekk dañ ko cee soxla fii kulli lahzatin nag maanaam noyyi gu nekk baalu gën a néew noyyi dañ cee soxla yàlla comme bàyyi nga daanu ka ne ca géej ga maanaam ngelaw lay xaxi mu tiit gaal ngay waaj a suux ni mu soxlaa yàlla yow mii da ci sa biir néeg da ci sa kaw itaas taal sa kilim noonu nga soxlaa yàlla ku ci yàlla bàyyi nga al ko pour nga noyyi gu nekk yàlla nga soxla ngir mu may la noyyi may la oxygène boo noyyee pour nga am wér yàlla nga soxla ngir mu may la wér ngir nga am jàmm yàlla nga soxla mu assalaam moo la may jàmm ngir nga am xam-xam yàlla nga soxla ngir mu ubbi sa xel mi def ci xam-xam moo ko ci mën a def wa allamaka ma lam takun taalam wa kaana fadlullahi alayka azima la wax suñu yonente wa allama aadama al asmaa kullaha lépp moo ko yore waaw ku la yoral lépp nag te nga koy ñaan lépp keneen ku dul yàlla léppam yàlla ko yoral lu yorul dara ba nga di ko ñaan dara moo tax mu ne qul inna al amra kullahu lillah wax leen ne mbir mépp yàllaa ko moom wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko laysa laka min al amri shay aw yatuba alayhim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun yow sama yónnente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li ma lay bëgg li ma lay fonk mbir mi saa mbir la moomoo ci dara ki may jéggal maa ko xam ki may mbugal maa ko xam képp koo xam ne ci ñoom yéefar yi tuub na ëllëg baaxe naa ko mu tuub danaa ko jéggal koo ci xam ne daa nara continuer ci kéefar boo dee danaa ko mbugal aw yatuba alayhim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun ndax ab yéefar moom ngir yàlla jégal ko mooy da koy tawfeexal mu tuub ba génn ci kéefar lii mooy mbir bi yàlla génnewu ci kenn ñu ñaan am na ñoo xam ne dañoo am seenu jagle am na ñoo xam ne maanaam ñoom dañoo am mayu yàlla dëgg la waxal may gi lu mu doon rek ñu dégg bokk ci mukk nguuram gi bokk ci mukk ñu koy jaamu bokk ci mukk ñu koy yaakaar bokk ci mukk ñu koy ragal bokk ci mukk ñu wéeru ci moom bokk ci mukk ñu wéeru ci moom loolu yàlla rek la wa ala allahi fa tawakkalu in kuntum mu'minin wa qala Musa ya qawmi in kuntum amantum billahi fa alayhi mooy ci moom rek tawakkalu in kuntum muslimin foofu muslimin moo fi nekk ko jaawalee
waaw waaw alallahi tawakkalna ci yàlla rek gisoo alallahi waxu tawakkalna alallahi de alallahi tawakkalna waaw gis nga rabbana alayka tawakkalna alayka waxu tawakkalna alayka de mooy ci yow dong la waaw yàlla rek ci la ñu wakkiru amul keneen yaakaar ko ci lépp doyloo ko ci lépp wóolu ko ci lépp déglu ko ci lépp jox ko lépp ndax moom moom lépp kenn bokku ci xaaliqu kulli shay wa ala kulli shay'in wakil lahu maqalidu samawati wal ard caabi yëpp moo ko yore bi ci loxoom la nekk amul kenn kuy tujji baa ngay tëj di mayee baa ngay xañe ku dul yàlla maa yaftahi llahu linnaasi min rahmati fala mumsika laha wa maa yumsik fala mursila lahu min baadi wa huwa al azizul hakim déggal loolu ñaan turu ñëwati na lu yàlla ubbil jaamam ci yërmaane kenn mënu koo téye waaye lu mu téye kenn mënu ko andi moo tax buñ sëlmee julli li ñu wax allahumma la maani'a lima a'tayta wala mu'ti lima mana'ta wala yanfa'u zal jaddi minkal jadd loolu ci ñaani la bokk buñ sëlmee julli ñu wax ko ba noppal fa di wut njariñ feneen mbaa ñu wut ku ñuy fegal lor keneen ku dul yàlla li ñu wax gëmuñu ko wala xamuñu ko lu ci bari dañ koo xamul nag ndeysaan moo tax tawhid ñu war koy xamle te bañ cee tàyyi jël suñ dund gi nëfër ko ci jàngale tawhid ak dund tawhid ak jëttal tawhid ak défendre tawhid ndax tawhid ku ko xam ba mos li mu saf da nga ko tokkamtiku yàbbi lu dul moom burusu ko sànni ko sa ñaay ba te xam ne tawhid rek mooy sa sag yow mooy sa nite mooy sa traaga muy wéetal yàlla bañ ko yemalee kenn bañ ko jaawalee kenn ndax jaawale wu nuróowul yëmut ak kenn moom tabaraka wa taala moo tax mu ne lahu ma fi samawati wa inna allaha lahu al ganiyul hamid déggal ganiyul hamid al ganiyul hamid waaw bu waxtu jeexul dañ ñëwaat ci al gani googu Cheikh Abdourahmane Seydi andi na ci ay faram-fàcc yu am solo ci tafsir ba mi tafsir ay yooyu ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم الحمد لله alam tara ñëwaat dami ko ndax yii mbir la yoo xam ne yàlla dañ ci xëcc daa bëgg ñu bàyyi ci xel li muy jege ñu bari dañ koo sori alam tara xanaa xamoo gisoo ci sa xol ne anna allaha nekk yàlla saxara lakum ma fi l ard moo leen tàggatal mbooleem li ci suuf si ci xeeti mala yi xeeti gàncax yi xeeti meññet yi xeeti xéewal yi ngeen di ko jariñoo wa saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ard jamian minhu wal fulka mu tàggatal leen gaal ya tajri muy daw fil bahri ci géej gi bi amrihi ci ndigalam moom yàlla ci ab dogalam ak tàggatam wax nañu ko fi ay yoon xam ngeen ne gaal li muy sëf li muy diise ak fi muy dox ndox mi ni mu nooyee ay toni ton ba noppi mu mën a jaar ci ndox mi jóge réew ak réew bal continent sëf bagage yu bari loola yàlla mi ngi ni xamal ne ci kattanam moom ak xéewalam rekk la waaye du caa génne pexem tubaab ba defar gaal gaag maanaam ka defar moteur baag ka defar ingénieur ba doon planifié yooyu yëpp ay jàmbaar lañ def nañ dara waaye lañ def tuuti la ci loo xam ne ab sabab la bu yàlla jaarale mbir yi waaye ka téye gaal ga dëgg-dëgg ak gaal gu mën a doon mooy yàlla ka téye picc ci jaww ji muy naaw moo téye gaal ci géej ga moo téye suuf si ba mu teg ko daanu moo téye asamaan moo téye lépp bien yi malakuutu kulli shay kooku yàlla kooku mooy yàlla xam nga nag wax dëgg yàlla xel day fakk rek waaye buñ doon faral di xalaat ci yu mel nii suñ xol kenn du fi am place ku du yàlla waaw lépp yàlla lañ koy jox waaye nag saytaane ki pexeem ak ay fakasalaam ak dëgg sa xam mooy tax doomu aadama di faral di jaawale waaye yàlla moom mbiram dafa leer saxara lakum wal fulka tajri fi bahri bi amrihi xoolal bi amrihi ci ndigal la moom yàlla ci dogalam ak kattanam wa yumsiku samaa nee na yàlla mooy téye asamaan si an taqa'a ba tee ko tàbbi al ard ci suuf si asamaan si ni mu kaweeg ni mu yaatoo ak ni mu rëyeeg ni mu diisee kenn ko téye mu yàlla nga xam ne loolu ci yërmaane la bokk moo téye mu daanu inna allaha yumsiku samawati wal ard an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min baadi innahu kaana haliman ghafura kon yow war ngaa jommane ci kaw suuf di fi xeex yàlla mbaa nga koy mooy war ngaa jommane ci ru asamaan di xotti war ma yàlla wala nga fi def naka su dul noonu yàlla mi la defal mbaar mu rafet ne asamaan kawee noonu téel la ko amu ci benn ragal looy ragal defal la suuf si basangu tàlli bisaatan mihaadan saq ko waxati firashan yëpp jaar nañ ci zalulan tàggat ko ak yi njariñ yi ma ci dëxëñal yëpp nga ne ci kaw suuf di cëppi-cëppi di fontoo yàlla di ko wutul morom
waaye doomu aadama moo goree nii doomu aadama moo goree nii waaw moo tax wax na ko ci mujj aaya ja nee na inna l-insaana la kafuur aaya ja ci topp nit daa mën a xam daa mën a weddi xéewalu yàlla fii mu ne inna allaha binnaasi la raufur rahim yàlla day dafa am ñeewante am yërmaande ci nit ñi xool ñaari tur yooyu ba tey wa inna rabbaka la zu maxfirati linnaasi ala zulmihim yàlla nee na sa borom yàlla borom njëggal la gu njëggal la ñuy ànd ak seen tooñ yi ñuy tooñ bu fekkoon ne yàlla du bu am ku bari yërmaande bu fekkoon te du yërmaande yàlla ju yaatu ak njëggalam gu yaatu kon kenn du fanaan ci kaw suuf ñëppay faatu benn yoon ndax mooy yàlla gi ci kaw suuf dafa bari moo tax law yuaxidullahu naas bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabbatin walakin yuaxiruhum ila ajalin musamma bu yàlla doon jàppe nit ñi daar ci liñ jëf ay ñaawteef kon du bàyyi ci kaw suuf si kenn ñëpp lay faat benn yoon kon yërmaandem rek moo tax adduna di continuer dox wa illa def nañ ba tàyyi ñun doomu aadama lu nu yàlla alage yàlla mun alag inna allaha bi nasal raufur rahim وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور من قوك نيونا وهو الذي أحياكم بني فاتن نيجي على آيات الكونية يالا داني جوخ أي mbir waxna ñu taw bi wax ñu gàncax gi wax ñu itam moom gi mu asamaan ak suuf te sàkk gi mu sàkk mi ngi ci biir loolu wax ñu itam meloom yu tedd yi ne daa doy wala fi ñëpp bàyyi yeeyoo ñu koy sant wax ñu itam ne moo ñu tàggatal li ci suuf seeg asamaan si lépp tàggatal ñu géej gi maanaam tàggatal ñu gaal yi muy dox ci géej gi ak dox ci dex yi waaye may ñu itam ak yërmaane ñeewente goo xam ne sax ci la ñu téele asamaan seeg suuf si ba daanul suñu kaw lii lépp ay kiimtaan la ñu war koo yéem waaye di ay xéewal ñu war koo sant yàlla dañu ko bàyyi dañ ci bàyyiloo xel mu ne wa huwa allazi ahyaakum ba tey moo leen dundal ndax nit ki kat aw toq ndox la bàyyi ko nga xam ne moom lu dee la ak dundeeku ci woon yàlla may ko ruu loolu jaar nañ ci ay yoon waaye alxuraan comme da ngay wax di ko waxaat ñu ngi wax di ko waxaat noonu tamit su ma yumiitukum moo leen di rey ginnaaw bi ngeen dundee ba seen gàpp jeex gàpp bayit moo ko wut su ma yuhyikum topp moo leen di dekkilaat ndax ku nekk kon day mel ne dund nga ñaari yoon de da ngay dund ñaari yoon dee ñaari yoon moo tax rabbana amatta nasnatayni wa ahyaytana nasnatayni mooy ñaari dundee ñaari dee yooyu gis nañ ko ci kayfa takfuruna billahi wa kuntum amwaatan fa ahyaakum summa yumiitukum summa yuhyikum summa ilayhi turja'un suratul baqara ci ay yi ñëkkoon jël la bokk mu ne innal insaana la kafuur yàlla nee na nit moo goree di maanaam lii tabia la boo xam ne mooy ñu ëpp ci nit ñi bu la ko yàlla waxee mu am ngàññi bu muy ngàññi nit fexeel ba yow loolu bu mu ne ci yow fexeel ba yow bokk ñuy sant xewul yàlla fexeel ba bokk ñi nga xam ne dañuy màggal yàlla fexeel bokk ñi nga xam ne waxuma la sa màggal yàlla waaye dañuy taxaw ci jaami yàlla yi màggal yàlla di ko xamal kon yàlla li ma waxoon naa ñëwaat ci doylu gi mu doylu Cheikh Abdourahmane Sy di wax ci ay faram fàcc yu bëree bëri ak doylu yàlla da ciy lim yu bëree bëri doyloom gi bokk na ca mooy soxlawul kenn ñëpp ko soxla loolu benn la doyloom gi bokk na ca mooy dimbandikoowul kenn lim bind li muy bëri bëri mën naa ñàkk ñëpp te kenn ci ñoom mënu ko ñàkk doyloom gi bokk na ci mooy amul soxna amul doom mattaxadallahu mi walad wa ma kaana maahu illa idan la saab kulli ilahin ma xalaq walam badiu samawati wal ard anna yakun lahu waladu walam takun lahu sahibatu wa xalaqa kulla shay'in wa huwa bi kulli shay'in alim bokk na ci doyloom gi mooy samad la moom yàlla mooy du lekk du naan daa bokk ci maanaam samad du lekk du naan te ajiwul kenn te ñëpp ko ajowoo mooy mayee te kenn du ko may dara ndax soxlawul dara kenn bokk na ci ak doyloom moom yàlla bu waa asamaan ak suuf si àndoon jàngoon ca tiir ba hadis ba la yaa ibaadi la wan awalakum wa axirakum nit ñi jinne yi yàlla njëkk bind ba ñu mujj bind ñëpp laaj seen soxla mu jox ñëpp ba matal ba ñëpp seen soxla mat ak nit ñi bare soxla yow mii rek ku laajoon soxla yu bëri nga am fi de wala déet maa ngi yow yàlla faj seen soxla àddina ak alaxira ak yow may dégg tamit ñëpp wax mu fajal leen nit ñi jinne yi ak niñ bare ay milliards ñoom njëkk bind ba ñu mujj bind nee na bu noppee la jóge ca moom day mel ne nga ca lam yor moom yàlla xoolal diglu baax baax day mel ne nga jëloon ab puso sëpp ko ci géej gi lay tooy ci puso bi mooy la fa jóge ci misaal dara jóge fu kon xanaa kii moom di ñaan xoolal yàlla bu bindee asamaan ak suuf kenn bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaw layli wa nahaar maanaam guddi bi te mi ngi dotti xéewal te bis set rek maanaam xéewal gam joxe woon démb du ko te joxe xéewal tey te bu ñuy xéewal nag xel dem ci xaalis ak yooyu xaalis leen la ci rek waaye xéewal gën naa bëri loolu de ba yi nga yor ma mën a wàññi xaalis bi xam ñaata la baaraam yi nga koy wàññee xéewal la de xel mi nga xamee ñaata la xéewal la de heure bi ngay noyyi ba nekk fi di tal lii xéewal la de xel mi nga yor xéewal la de xam-xam bi ci nekk xéewal la de xamee sa nekk sa baay xamee say doom xamee say soxna yor seen bët di leen gis sa nopp yi mu la defal loo dégg xam ne kàddu gi diw la bu dee lu baax nga xam ko mën a dégg alxuraan xéewal la de ku koy jéem a lim wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha kon xéewal nañ ko dégg ci wax jaan boobu bu yaatu googu kon yàlla da cee bokk moom yi wépp ci loxoom la nekk moom yàlla tabaraka wa taala da cee bokk itam ci xéewalam àjjana nam mel ak nam ko waajal nga ñu ko nettali ci alxuraan sallallahu alayhi wa sallam gën ko dàbbil leer ñu ko ci sunnaam la fa nekk ci xéewal nga xam ne bu la koy waxee yow keneen ku la ko woon ku dul yàlla boo ko gëmee yaa ko tey keneen ku la woon ku yàlla yónut boo ko gëmee yaa ko tey man àjjana la fa nekk ci xéewal dafa am xel
wax naa ko léegi ci hadis bi wala xatara ala qalbi bashar loolu lépp ci xina la azza la bokk yàlla dafa doylu mooy daa am lu doy sëkk te lam yorit amul lu ci soxla ndax mbindeef yi la ko fa defal àjjana la muy bëri bëri la muy yaatu yàlla dafa nekk ci xéewal yàlla soxlawu ca dara ñun ñi ñoo ko soxla kon yàlla na ko may yàlla nu jégal kon loolu laa bëggoon a andiwaat ndax da ko andiwu neexe neex xëy ni mu ko waxee lépp sax mënu ma ko ne waxee waaye daal ñu xam ne turu yàlla yi tamit mën nay bàyyi xel al ganiyul hamid al raouf rahim al aliyul kabir ci la jiitu woon samiul basir al latiful xabir yooyu ñu ci woo yàlla te di ko ci ñaan te di ko seetantal di ko ci màggal te di ci jël suñu wàll lu timit waaw di jël suñu wàll ci lan ci di jël melokaan yi nga xam ne nit mën na koo melowaa ci li tur yooyu di tegtale ngay itam nga doon ko am yërmaande ci jaam yàlla yi doon ko fonk xam-xam doonte xam na ne ilmullahi ilmul naas yemuñu waaye comme yàlla nee na moom xam na lépp rek kon loolu day wane ne xam-xam melawu tedd la kon ñun tamit nit li mën a xam ci xam-xamu diineem ak xam adduna muy ko dimbali ci diineem sax la ca sonn ci lu baax lu mën a doon te dimbali ko ki nga xam ne lahu maa fi samaawaati wa maa fi ardi moom li ci asamaan ak suuf yàlla nu yàlla may xam-xam bu am njariñ te jariñu ci lim ñu xamal yàlla nangu suñuy koor nangu seeni koor yàlla may ñu dund gu tegu ci tawxiid ak sunna yàlla def bu ñuy faatu fekk ñu wax laa ilaha illallah muy li mujj wax suñu kaddu suñu xol gëm ko waaye mu gërëm ñu jéggal nu yërëm nu maa ngi ko ñaan sa bopp di ko ñaanal mboolem jullit di ko ñaanal samay waajur di ko ñaanal suñuy waajur ñun ñëpp wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi